waccé lo xamni kudul mom do ka salaam na wax ne borom alquran dina ko yow jang alquran te yeek ci escalier aljana yi jang alquran be te yeek kenn li nga dan jangé alquran ci aduna dan ne sawati way moy ay li nga mujjé jang ci alquran rek fof moy spiritual aljana mo lo ci bi lo manam xewal do boré xewal do tere yalla xewal la ngay jang alquran kay ak ne xol nak ñu xam ko ñu nga xamne ñoo ci nek ndax sa nga ne yuqalu li sahib alquran yaqra warqa kama kunta turatil fi dunya fa inna manzilatuka inda akhir ayati taqra moy jël jang bismillahir rahmanir rahim bi yakar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawm iddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim bi yek di dem ba yow sa aljana mi ngi yam ci isit ba nga mujjé jang ci alquran fa nga yewon bu re ko moko la waxal moko mom dañ koy jël le mom wa lolo ko di ñëw rek ci kanam waye ki nga xamni jang na ko ta agalu te moko lu xayna jeexal na xalisu bi wala jeexal na jeexal bi wala jeexal na erda ñu sa koku aljana moy isit ba mujjé yam wala ba mujjé yam lolu am solo la yalla ci yalla bol ci ñoy rek ba faal bay jang alquran karim bokk na ci ay ngeelam day fay nit ñorum yalla ngeen ñorum yalla xarit ci kenn fatra mi do arme nga xamne mi def yalla bu gëna tuug rek fu mu duggal ci ñoom mu yoo rek bala mu jaxé bala mu gën rek ak ñu xamne ci am na lo gaay ci jamono yi mom ñi ila yalla xam dal ben meru yalla am quran da koy fay jang quran nak sa ra neena su borom da ngay dina la yëkëti am mbugal jëna ko ci aw nit waye bu gesso gis ki ñu gëna xey xali jang quran kay loolu day fay ak meram bam bayyi mu ko na ron mbugal kon gis nga ne nit dana dekkal dara jamm jëm am xamul ne yalla ni ko defale ci barke do ngay jang quran kay lolu ñi daal ko faam lañ ko xam baax baax wala ñi nga xam dañu dëkk ak alquran karim cheikh khalid neena képp ku bëgg ñëw yalla ne jàng alquran ko ko xati ma nga la qurban min mawlahu qala alquran la yansa su do neena képp ko xam ni bëgg na am leer ko yalla na sax ko xati ko cheikh andar bo ci neena qultu umayyidur rahman dirul rahman falasbatan sabat kabul qur'an waxo na nak nay sax den ko quran bis bu nek do ne nek hisib la tabal ko jeul dan ne adil tilawatan fil kitabi wa la qira'atan min al asabi fi kulli yawmi dun hijrat kama talabatu al ilmi lahu wa kama sun do ne li nga xamne mom la ni sak xam xam di def nga xamne dañu japp ne xam xam bi ni jang war na tax ba ñom al quran bu ko marab ko jang jamo ko yalla neena lola yow bu def lo wax bis bu nek jang ne tisi loy def sopp sa def waxon dem li nga xamne lay legi dañuy japp yoonu xassu ba japp len manam li nek mo gëna mag jàng xam xam rek ah sun tuba ne la ñoy na le nek a woro la waye ci ak ay ñam la dafa gis do mo la wax ñi nga xamne lay ñi sopp yoonu sopp yoonu pros gi wala ñi jull rek wala ñi wor mala sax bu lay jàng ko ci li ñu top ba xamne japp len ñom arba mom li la ngeen ko rek xiss na da fiir xiss da day tey jàpp quran lolu sen bi tuma xiss day la xiss da day xiss ni ci lu baax ma bu xiss ni mu ci sa ba ko lolu nañ ci bayyi xel baax baax sin tura neena kep ku jàng quran ko ngi neena mucc na ci lu ci lor da na li wax kat xol ko fiix bu dal la ci andal من قرأ القرآن من أذن أمين قد قلت زار والقلب مني مطمئن سيتو على نجاة القرآن كي كوي ده يا الله كوي موسى تشلو أكتشلو إن تلاوة الكتاب منجي من درب يوزن على الجوجي سيتو على نجاة القرآن بيو خيامي كرم أبي لير بتياري ده ده يبير من وجه الذي يدور كتاب ربي
yabyadu yawma al-hasr ma'a al-qurb wax na ne ki jangul rankay sun borom nak saxal bekte manama akhuman yadu kitaballahi yukhallu bisra bila tanahi sun tuba ne na ki jangul rankay yalla dagay wat dagay musal li khari al-quran hifzul baqi wa asmatul baqi ma'a billah sun tuba ne ki jangul rankay yalla day sel la xaram day sel la xaram xal na la ci bal moy mbirte ak ko lutere wa yaqin daka muqali qali qurani yajuhu lil jisr wal aman motax ngi sin dari yege ak jam quran yow ci gi ni am ni day jax nit ni wa day ngeen ni mo ne dar ma jaar mo ne wa mo ne taxaw ni ne am ban yu bari sax lay dañ ko def ci fiya ba xamne seddal bi bëgg ñu raw ci france ak ki walu aduna ina na dugul dara ba mu wacc ba mu mokal ba mu min ngir xam ko bëgg kon lool ñu bari ba dañ koy def ci dara yi alquran mo ngi non ko jang am xel day seddal day leer nañ bay na yow yow nit bi bi nga xamne ñinga sun tuba mo ci sëriñ mo nga top sun tuba neena ma digal bis bu nekk na ngay saxal bi jang alquran bari kul muridin biyenu sabidin tilawatan faridun akhridin fi mom do lo xone ngay jang tay suma baye way ñu set da ngoy jang ñu set na nga sabal di jang lu fa ñu xamne moy ngeen gi tuddu yalla bokku na ci sunu wañe na ki jang fa lu kari yalla da nga ko indi ci ya bu ci bare bare ak yoon bare bare ajrul ilahi wa sabu wasawa yanhul min yaqra'u hadha al-kitab sidi wala ni kep ki da ko xam kay da ngay muti ci lori non ay muti ci fitne ne kul man yaddu kitab fi zaman al-amn min dur al-ma'ad wal aman